xoolal doful jënd jàpp ko. ah kay fii damaa def. dofoo laa la wax. ah fii. loo ko laaj mu tontu xoolal nee ko Mauritanie xool lu mu lay tontu. bu leen yàqal bu leen koy. waaw. kii nekkul mooy dof bi. doful de rakkam moo dof. rakkam moo dof. waaw. moom rab yi day demee ko ñëw waaye. négal kay may indi la xaaral ma indi la kii man maa ko teyoon bàyyi la noonu rek xaaral. xam nga ñun dëkk bi daa jaxasoo yenn saa yi nit ñëw laaj la sa doom rek nga jox ko sa doom mu yóbbu ko te doo ko fu mu ko yóbbu. wala ñu doon tànn bi kii mooy la. aywa man duma bi kañ la def. masa suuful turam doom la moom la ko suuful kan la ko tuddee. sama tur doom kii man duma la tudd. non père wuy ma. père même ma ñëw même su ma ko wóol du ma dégg. dugg na ma ndaw. mais moom gën a tudd dugg la si. non c'est pas grave parce que yii nii dañ koy am bu ñu nekkee fële quoi mais c'est pas grave en général dañuy daan garder ay piqûres yoo xamante ni bu nga ko piqûree rek day jóg du ci am rek. foo jëm. kooku mën a piqûre man piqûre ma de dañ maa waxoon loolu. xanaa dafa toog. déedéet ay piqûre mooy lan piqûre ma de. naa daal bu ñuy ñoom defu paale yi mu jëjël non léegi c'est pas grave père. xoolal. non wuy ma. xoolal wuy ma ñoom ñëpp kenn def ci biir. ci biir acca. ci biir acca soxlaa defu paale mën nga leen. acca demal investir nga rek. tekki na la ja. sa waay wuy ma sérieusement rek yow xam nga nit yàgg ngaa fréquente ay dof xool kii ba xam duruwu la dof xoolal. baal nga def non waa defal naa waa defal naa wuy ma. voilà bàyyi sama tànk yi nag ñamal. góor gi defal naa ko waa jugal taxaw ma la waa jugal taxaw ma la kii xam ne ab dof la yow projet bi mën na dal si yow jugal xam naa ne waa jugal ok non père vraiment da ngeen di ñàkk projet bi nag quoi vraiment parce que fii gisuma fi dof vraiment gisuma fi dof ok. waaye lu sori yow it demal rek demal boo demee sa yoroo. demal ci àndal ñan la. ñoom ñii. Gëdë baal situation nga dàq ma ci kër gi. man maa bëgg nga gëj sama kër gi. xam nga Gëdë. déedéet bul ma laal. Gëdë. waaw bu dee man maa lay ubbi. waaw suñu diggante ma ak yow. na fi yem. waaw kay te xoolal bu dee li ma ko tëjee bu fi duggati man maa koy tëjee sama bopp. nga bëgg maa fontoo ma dagg sa gat ba cëg. defal ci mën recherche. dugal ya mën laajteel Baara Gaye monsieur le maire bi mu dofee bu ko faj man maa ko faj jox ko maire bi te dinaa ko def président. man ku ma xamul dégg na ma xoola King Boisson lay naan dama laaj ma Catalina moo yor sama rafetaay ma. salaamaaleykum. moo yor sama rafetaay ma. salaamaaleykum. Sémou bu la nit di nuyu da ngay fay yow it. nga may ma tuuti ma régler problème bi soo ko ñëw ci yow dégg nga. waa kay Sémou teel. xam nga Gédé. waaw Gédé nga baal ma. waaw xam nga luy sa problème. yow da nga tubaabeewul. loolu la. amoo savoir vivre. nan nga ma fekkee may régler problème nga toll fee di ma yuuxu lan la. xanaa doo chef de quartier. léegi. chef de quartier bu la soxla waxtu bu nekk lañ lay fëgg nga ubbi. du n'importe qui ngeen may soxla may ubbi de. wuy ma bul ma fontoo avant nga fal wax ma lu nekk pour ñu fal la boo faloo dañ lay fekk sa kër nga wër teel nii. ma sama capacité moo ma fal. teel nii laa wax. lii lan la. teel ba pare. pelante la. pelante pour. ñam dama nga jox ko ñàkk sa bàyyi la pelante na si jot. yow lan nga jotee njàng ba koy pelante. waa kay. bu la waxoon wala def foo jëm. sa kër. très bien kam moo koy dox. loolu moom jëm sa laaj. muy ñànku waaw. xewal jóge sa àll ba ñëw sama kër. waaw ñànku mel ni musta dof. waaw ma xam ne kii daf maa bëgg a xañ teraanga ma pelante. dem naa si commissaire Ali Gueye. waaw nee naa bu ñëwee dina fi yàgg. dëgg na si jot. xam nga yow ku man yaboo ma sax yow. yow. xam nga Gédé yow da nga réew. imbécile yéen da ngeen di dem police. yéen da ngeen fi romb chef de quartier mu war a régler problème bi. waaw ngeen ne fi ñu ko chef de quartier dem police. waaw ba dëgër la ñëw ci chef de quartier naa ma ay dugg na fi génn fi. imbécile li nga mujjee nii boo ko njëkkee woon ma régler problème bi. léegi yow bu ma ñëwoon si yow loo may wax. waaw man xam naa ko. lan la li ma lay njëkk a wax mooy ne la Gédé. waaw nga ne ma waaw man la ñànku mi sa doom la. waaw yow yaay kilifaam. waaw bu wàccee yoon. waaw teg ko ci yoon te du ngeen yegg fii. waaw waaw léegi bëgguma dégg li
parce que doo nit. waaw bëgguma dégg li ñàkk lu ma def man la naqari jëlal plainte jox ko xam nga yow la ngay jaawale. xaw ma ko citoyen bu jotee morom citoyen. yow yaay citoyen bu ma xoolee bàyyi ñàkk fu mu toll nii. xoolee ma citoyen bu morom citoyen ma tooñ mu plainte ko boo ñëwee sa kër ga fekk fa man bàyyi gede nga jox ma plainte ma jébbal. yow la xoola xam nga yow loo war a def mooy toj sa mëtt gi dem liggéey toj sa mëtt gi liggéey loolu nga war a def ngay basé wu ci dox bi naan ay du di rajale naa ma xaw ma nan ak nan ma xaaral tuuti ma réglé problème bi nga xam ne man doon naa ko bëreel rek yow laay waxal ku baax dafa am ku ma doon waxal nii moo taxoon ma réglé problème dama ne commandel yango góor yàlla nga li ngay woote mi ngi ci yow barki yonent bi ma jogate la ba nga xam ne jogate naa la ñuus la ba nga xool benn place te du am benn problème barki yu man Cheikh Issa borom jaas ceeba ngeem man du ma tàppel xoola commandel yango barki yonent bi man maa koy fay newul ma ñuus la jox la sama carte gam nga retiré sax kaay ngeen ñëw ñu dem laa ilaaha illallah sama géer waay Papa Ndiaye day joxe financement. dama cee war a am dama cee war a dem Dubaï. na nga yem nag li ma la waxoon ci kër ga li ma la waxoon ci kër ga d'accord sama géer la waaw. dama fa yóbbu n'importe qui. boo leen ñëwee rek ol Zeyna oo Ndeye Kena boo leen ñëwee rek départ. Diop na ngeen def Diop alhamdulilah Diop xam nga maa ko tey bett la ndax daf bay neex léeg-léeg bootul rek sama ginnaaw bootul rek soxla ma leneen lu dul bootu. man dama am ay gën de ay waay lu ma xat. voilà lonkoon ma ko di sama ginnaaw Diop. sama waa ji nangu naa la. sama géer nga lu baax. sama lekk nga. loolu dëgg may si géwal. loolu dëgg la. xanaa xamoo léeg-léeg neex géwal mu toog ba si yàgg rek. jël petaawam yëngal ba si yàgg sànni mu jox la tuur. la ko wax te heure bu ma ko sànnee benn jëm la may jox Ndeye Diop. waaw surtout la jot la su ko bi ñoo ñëw dafa daan ñëw. yet bay dal na fa mu daan dal faraj. lan laa la wax ba ñu. sama waa ji yaa baax. lan laa la wax ba ñu. bootu voilà. Diop. ngay doomi lébu nag. biir sax ma xam fi ma lay laal ba lekk sa xaalis. macha allah. mooy tuut sama ginnaaw bi tuuti arrière bi tuuti voilà. Diop. waaw. fan yii yëpp damay lekk ay gerte caaf ak gerte gem tey sama xel nekk ci doma daal. macha allah ci mboom kaani. tey ngay dama daa ba pàccal ci li nga wax. su ma la si fi dina la neex. lu neex. jëlal fa bal demal. jaay naa la maa la ko leppal. maa la koy fayal. sa jikko yiw. waaw. Basa. waaw rek la. déedéet waaw daf ko la dama la fërëxalal ay barke yonent bi. ay coy cum. loolu rek laa soxla. man dama dégg voilà Diop. naam. réew mi nga nekk kenn gënu la fi. dëgg la. réew mi nga nekk kenn gënu la fi. waaw. xoolal. tamit ki nga nekk te ne gën a lëfi. Diop. ci suuf rek. ci suuf ñu waxtaanee ko. boo mënee rek mën nga. boo mënee noppal ñëpp. Ndeye Diop dafa mën. waaw moo tax mu noppal ñëpp. yaay sama géer. waaw. ku la bàkk nga may ko junni. ku la bàkk nga may ko junni. yaa ma xamal junni. waaw. ngay doomu lébu. waaw. lébu ci ndey lébu ci bàyyi. yaa jël ba jubba. aada faas jël Diop sangoma aada. jël Diop sangoma aada faas. yow moom xanaa da ngay fréquenté ay mbër yi lan la. Diop maa ngi jégalu de sama doom la man maa am envie tey mu gunge ma dafa am fu ma ko yem loo woon mu mën a xool bootu waaw bul siif bul génn bul kaa def damaa dégg ndigal. yaram wu rëy yu rëy am joma ko gën sa yaram rëyul te loo fi yegg faj ko te ñibbi yaanam bu lay te am Diop moo ma ko gànna sa yaram rëyul te loo feet ko faj ko te ñibbi. Ndeye Diop waaw. yesa masanya ya jutal kambe te ñebe lu metti ya sa cokku na kan la ko asita do de ya dubul metel sa la jaatel ki mo ma yem dubul ne de fokk kenn du ko jambas karate wax leen kalkata yumbe wax leen kalkata yumbe basa mën nga xale bi yaa am talent.
mënul man maa ko indi ci yow pour boole la ak moom. waaye ko bëgg naa ko bañ na ma jox lu ma ci góob bekar ko day jóg yee xalifa sénégal bi ku bañ nak ndam bàyyi fa luy jëmbat xadim di ko doose alaaji bala ci diggu tool ba du boy sëñ Muntaxa Mbakke yal na fi yàgg teewee la wax leen kakata yu ma basa leen kakata yu ma basa la wax waaye sama kër la ngeen bi lan la mën na dégg xoolal maa mën xoolal déglu lii man maa mën doomi gar mi xoolal sa yaay man seeni yaay sa baay man seeni baay sa yaay man seeni yaay sa baay man basa xoolal li muy siif yëpp man maa ko tey wala waxee mën na mënul doomi Lebu laa kon yoro bi fon ay tata naan di teela latal ma soo bi may ma ci ambul góobi basa yoro bi fon basa xoolal Diop jëlal lii xoolal lii moom yaa ko moom spécial bul xeesal alxuraan dafa ñuul kaa bëgg ñuul bul xeesal baba kaa bëgg dafa ñuul alxuraan ñuul bul xeesal Diop may ma lii génn kër gi ma dem ah ak saa day ñëw ak saa tey Diop ak saa xoolal man nga miin man nga xam maa am soxla maa tane sànni man maa la gis mosoo koo xam waaw wuy ma may ma loolu aal ma junni yi waa dégg ma wax la day Diop nu mu mënee kaf ak mag sama géwal nga dañoo yàgg waaw te ba ma dalee jokkoo ak yow loxo dafa yàgg yàgg na yow bu loxo ñëwul wéef day ñëw waaw dëgg kon na max yow yàgg nañ yàgg na tey nag da ngaa jëmbeelu si doomu Lebu waaw nga ñëw fii sama digg ëtt ànd ak xale bi nag mu parle doucement dégguma la bu baax dégguma la bu baax yëkkati li ngay waxee dégguma la waaw ma ne waaw tey da ngaa ànd ak xale bi jëmbeelu sama kër aha mu parle doucement taasu doucement wax doucement waaw xoolal toj kër gi doucement xoolal balaa xaaj bay dem maa ko yeb ca kër ga ni ko waxal doucement taasul doucement waxeel lii doucement nday jëf sëtu la jël sa tabi li bëggoon la ti mi ngi safa muti borom jaa sëkk li fitin gi daan naka dëkk jàmbur yi sama ma xale si nag Saalum Kajoor ak Bawol tax ci digg fay ci mbul na sax ndongo baa ma tubbak doole bi ma kun bi borom diirit bokk ñun bañ ba samaam maa dema nu mbaan paate ma nu mbaan xiis bee la jalum xeen ba géej calaam ba jëkkate bul di fàtti bootulum ñoom ngirim di bul ma sambay bay bayam yow maam joo am buur la yow sa maam dañ ko daan jam muy dox di ñëw may na ku ma fàttaan sa maam a xane fukki bi nag ñaar yi ci yitti Massa ay waay damay yëngali taasu wala taasu yi fii lay yem déedéet dugg de léegi noonu ay ko junni bi xoolal Diop junni bi ma maa ko may ci xol bu sedd guy tey ndey Diop foo na ma lan jox ma ko wax xaaj moo ne foo na ma jox ko xaaj foo na ma jox ko xaaj bi rek foo na rek ma jox ko xaaj bi foo ma de dama ko may ci xol bu sedd guy ndax daf maa way lu sedd sama xol xoolal ci maa ko jur loo ko jox maa ko moom